ni kenn duma ci ëppale. Te kër Alhaji Malick gii kër gu baax la. Mu teg leen bët ni fas naa yéene lu ñu am ma am ca wut si leen dugg ci seen biir. Gor gu bëgg yàlla te gore ci kàddoom am fulla ci dogoom kii fokk mu sonn. Waaye ki nga xam ni li kër Alhaji Malick di wax moom lay wax diine ami taalibe am mbooloo wax bi kat ku ko moomale sa bopp yaa ko moomale sa bopp waxuma kenn. Ami taalibe waaye nga wuuteeg sunna wuuteeg sharia fonkloo ci ñaar yooyu benn kaalawoo cëriñ gi di dunde diine te bëggoon nag ñëpp def na yow te ñëpp lànk kër ña lànk nag kër Alhaji Malick ca jiitu loo jël taf leen dootoo noppalu dootoo noppalu ñaar ñi moo tax ma ni kenn noppalu wu ci tiyaratukum haadi mahal istiqamatin ala fastaqimu ala fastaqimu bi zaman qablakum marru tiwawanukum hadi mahalu taawunin ala albirri waltaqwa bihi yuhtawa alamru xaaji mansour neenaha wantaha in kaana yaamuru muxlisan wa mutamiran ya habadan nahyu walamru fa ya ayuha almagruru qad laaciba addahru tiwawanukum hada mahalu hidayatin tiwawanukum hada mahalu hidayatin bismillah tiwawanukum hadi mahalu istiqamatin ala fastaqimu mithla man qablakum marru tiwawanukum hadi mahalu taawunin ala albirri waltaqwa bi yuhtawa alamru loolu mahalu tisabin la mahalu taasubi loolu moo di li yàlla def. Xam nga Alhaji Malick ku añaanul ni Alhaji Malick am na may gu sell ku añaanul rek daa ni Alhaji Malick am na may gu sell bu ñu jàppee suñu bopp ay jaamu yàlla nag yu xàmmee te bëgg a wax dëgg ndax kuy wax ak nit ñi waxal ak ñoom ca la seen xel mën a nangu te mu dëppoog sharia ak sunna. Alhaji Malick radiallahu taala anhu wax nattu na ay mbokki jullitam ay mbokki taalibeem ci li ñu ko nettali wax na dañuy wax ni boo nee du ma def nangam ci xew mi ñu ne la yaa moom sa génn wàll sa génn wàll say bokk ko moom daal di la séddale ñaar la lay jur lii waaye kuy séddale sa bopp sédd say bopp sédd sa bopp war nga sédd sa borom ana ciru yàlla te itam li ñuy wax ci Alhaji Malick te gëm ko te njureel taxul yàlla tax ñi ko gëm la ñuy waxal waaye ñi ko gëmul taxu ñu ñuy wax ñi mu saf la ñuy waxal waaye ñi mu saful taxu ñu ñuy wax ñi mu saf la ñuy wax li ñuy wax ak ñoom moo di ñu xam ni am nañu wërsëg wu rëy yàlla ñu ko baaxee mu di suñu muur te Alhaji Malick kat bu dee mbubb mënees na koo demee xew ak nu xew ma mën a toll bu dee takkaay mënees na koo demee xew ak nu xew ma mën a toll Alhaji Malick daal cër la bu ñu mën a wane fu ne mu dugg nag ci xeetu cant gi. Ci biir loolu Alhaji Malick dafa mel na dafa seet addina addina di yëngu lu ne di fi yëngu kenn ku ne di yëngu ca biir loola mu seet ni lii yëngu nit a ci jàpp di ko yëngal bu fa nit ko nekkatul mu taxaw mu jàll seeti leneen di ko def ba seet ni lii yëngu
li yeungu yep ki len yeungal koko jara yeungal nit ñi li ñu yëkëti mu jëm kaw la cey japp mu soga jog lola jara yëkëti suko defé nak mu dal ni sét ni dal légui na noppal nit ñi noppalu bobu ëllëgé ma mëna taxaw ci sama kanamu borom sama der sét nit ñi mucc dal di tan ni kon xew xew yi bare na nit ku ne sañ nga ci tan bu la neex waye man tan na bu gën ji mbindef ku tan bu gën ji mbindef nak tan nga xew mi gën ken mënatu ci dara mu tan gamu Alhaj Malik amu ci cieur domam amu ci cieur serignam amu ci cieur yonent bi rek lañ ko jaglé té nak ñi am cieur ñepp bu ñu dajalé seeni cieur mën nañ ko duggal ci biir cieur yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye yoy yep mu dal ñu noppal xam nga nak tan la waye tan bu reey la boko setlo it xamni du tan ci wone liggéey seyde Alhaj Malik loxo ci wone duggu ci suñu mag ñi fi nek di suñu baay di suñu serigne di suñu kilifa te mucc ayib lool yalla nako yalla lafal ciat di suñu baye Abdulaziz saxam fi yaqalul yalla dara waye yermande la ci jam yi te itam wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard kon ngi ñaan yalla ci barke yonent bi ngi ñaan yalla ci barke yonent bi mu and ak torox lu ci neegam bu tedd bi gor gi mu bayil ñuko fi ba mu yagg bayil ñu fi ku mel nak suñu bay bi ci suñu gannaaw di Alhaji Ibrahima Sah ndax Alhaji Ibrahima Sah bayam bindina bayam borom xam xam la xam xam yaatuna waye dafa melna xamul leneen ludul teereb Seydou Alhaj Malik mo limu ci daj su ko ci dajul won ñun ñi ñoko ci wara daj waye ñu fab xolam fabum xelam fab yeneem fab pas pasam fab bëgg bëggam def ko ci téré bi ngeen ñaar yëf bëgg na yalla bëgg na yonent bi doomu soxna la bëgg na bayam Seydou Alhaj Malik bëgg na lu baax xamé na ko gis na ni nit mën na yam fi mu fa fi yam te añal nu nak du ci ciof ay beyt di duwel ak digéné téré bi rek lay taaj kon momit yalla nako fi yalla bayyi maudana wa mukhay yaru yahtaruna لهوان داره يشور مقامه ni kenn duma ci ëppalé te kër Alhaji Malik gi kër gu baax la mu teg leen bët ni fas naa yéene lu ñu am ma am ca wut si leen dugg ci seen biir gor gu bëgg yàlla te gore ci kàddoom am fulla ci dogoom kii fokk mu sonn waaye ki nga xam ni
لكر علاج مالك دي وخ موم لاي وخ ديني امي طالب ام بولو وخ بي كات كوكو مومال سبب يا كو مومال سبب وخما كين امي طالب وايي nga wutek sunna wutek sharia fonkolo ci ñaar yoy ben kala wo ciriñ gi di dundé diiné té bëggoon nak ñëpp def na yow té ñëpp lank kër ña lank nak kër alaaji ma yi ga ci jitu lo jël taf leen doto noppalu doto noppalu ñaar ñi mo tax mané kenn noppalu ci tilawatukum hadi mahall istiqamati ألا فاستقيموا بالزمن قبلكم مر تواونكم هذه محل تعاون على البر والتقوى به يحتوى الأمر حاج منصور نهى وانتهى إذ كان يأمر مخلصا ومؤتمرا يا حابذا النهي والأمر فيا أيها المغرور قد لعب الدهر تواونكم هذا محل هداية تواونكم هذا محل هداية بسم الله تواونكم هذه محل استقامة ألا فاستقيموا مثل من قبلكم مر تواونكم هذه محل تعاون على البر والتقوى بيحتوى الأمر لولو لا محل اكتساب لا محل تعصب لولو مودي لي يالا ديف خمغا الاجي مالك كو انانول ني الاجي مالك امنا مايغو سل كو انانول ريك داني الاجي مالك امنا مايغو سل بونيو جابي سونو بوب اي جامو يالا نا يو خامي تي بوغا واخ دغ ndax kuy wax ak nit ñi waxal ak ñoom ci la seen xel mëna nangu te mu dëppook sharia ak sunna alhaji malik radiyallahu ta'ala anhu wax nattuna ay mbokki jullitam ay mbokki talibem ci liñu ko nettali wax na dañuy wax ni boné duma def nangam ci xewmi ñu ne la ya mom sa genn wal say bokko mom dal di la sédélé ñaar la lay jur li waye kuy sédélé sa bop sédd say bop sédd sa bop war nga sédd sa borom ana ci ru yalla té itam li ñuy wax ci alhaji malik te gëm ko te njurel taxul yalla tax ñi ko gëm lañuy waxal waye ñi ko gëmul taxuñ ñuy wax ñi mu saf lañuy waxal waye ñi mu saful taxuñ ñuy wax ñi mu saf lañuy wax li ñuy wax ak ñoom modi ñu xamni am nañu wërseug mu reey yalla ñu ko baxé mu di suñu mur ta alhaji malik kat budé mbub manes na ko démé xew ak nu xew mo mëna toll budé takay manes na ko démé xew ak nu xew mo mëna toll alhaji malik dal ciir la guñu mëna wone fune mu dugg nak ci xéetu cyant gi ci biir lolu alhaji malik dafa melne dafa sét adina adina di yëngu lu ne di fi yëngu kenn ku ne di yëngu ci biir lola mu sét ni li yëngu nita ci japp di ko yëngal bu fa nit ka nekkatul mu taxaw mu jàll seeti leneen di ko def ba seet ni li yëngu yi yëngu yépp ki leen yëngal kooko jara yëngal nit ñi li ñu yëkkati mu jëm kaw la cay jàpp mu soog a jóg loolaa jara yëkkati su ko defee nag mu dal ni seet ni daal léegi naa noppal nit ñi
noppalu bu bu ëllëgé ma mëna taxaw ci sama kanamu borom sama der set nit ñi mucc dal di tan ni kon xew xew yi bare na nit ku ne sañ nga ci tan bu la neex waye man tan na bu gën ji mbindeef ku tan bu gën ji mbindeef nak tan nga xew mi gën ken mënatu ci dara mu tan gamu gamu Alhaj Malik amu ci cieur domam amu ci cieur serignam amu ci cieur yonent bi rek lañ ko jaglé té nak ñi am cieur ñepp bu ñu dajalé seeni cieur mën nañ ko duggal ci biir cieur yonent bi sallallahu alayhi wasallam waye yoy yep mu dal ñu noppal xam nga nak tan la waye tan gu reey la boko setlo it xamni du tanu ciune liggéey seydi Alhaj Malik loxo ciune duggu ci suñu mag ñi fi nek di suñu baay di suñu sëriñ di suñu kilifa te mucc ayib lool yalla nako yalla lafal ciat di suñu baay Abdul Aziz saxam fi yaqalul yalla dara waye yermandela ci jaam yi te itam wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard kon ngi ñaan yalla ci barke yonent bi ngi ñaan yalla ci barke yonent bi mu and ak torox lu ci neegam bu tedd bi gor gi mu bayil ñuko fi ba mu yagg bayil ñu fi ku mel nak suñu bay bi ci suñu gannaaw di Alhaji Ibrahima Sakho ndax Alhaji Ibrahima Sakho bayam bind na bayam borom xam xam la xam xam yaatu na waye dafa mel na xamul leneen ludul téréb Seydi Alhaj Malik mo limu ciy daj su ko ci dajul won ñun ñi ñoko ci wara daj waye mu fab xolam fabum xelam fab yeneem fab pas pasam fab bëgg bëggam def ko ci téré bi ngir ñaar yëf bëgg na yàlla bëgg na yonent bi doomu soxna la bëgg na bayam Seydi Alhaj Malik bëgg na lu baax xàmmee na ko gis na ni nit mën na yam fii mu fa fi yam te añaal nun nag du ci cof ay bayt di dugal ak di génne téere bi rek lay taaj kon moom it yàlla na ko fi yàlla bàyyi mawdana wa muxay yaru yaxtaaru nay la ubodati li hawani daari hiya shura moqame إماما كان خير إماما